seen mbokk Serigne Modou Ablaye mouvement S3D ñoo ngi leen di nuyu tey nag dañuy def taxaw seetlu ci diggante njiitu réew mi la di Macky Sall ak l'islam diggante njiitu réew mi Macky Sall ak waay diine diggante njiitu réew mi Macky Sall ak sunu kilifa yi diine ñi nga xam ni ñoom ñu jiite këru diine yi. Macky Sall ati 2012 njëkk ñu di ko tabbu dafa taxaw joxar bi kilifa yi diine yi. daal di leen di wàccee ca wàccuwaay wa gën a suufee ne daf leen di dëj ci seenub ànd ne ñoom ils sont tous des citoyens ordinaires waxul sax simple mais ordinaire ji jéem a tuutal waay diine ak kilifa yi diine ñëpp dégg ko dafa mel ni nopp dégg na ko te bët itam gis na mu di ko jëfee boobaak léegi yamul ci jéem a toroxal jéem a suufeel waay diine waaye nag dafa nag jëf ñu gis lépp lu nga xam ne wàccuwaay la wala cër bu leen jiitum réew ma fi woon di Abdoulaye Wade joxoon ba ci sax lépp lu mu leen joxoon ngir yombalal leen ak jàppale leen ci liggéey bi ñuy liggéey diine dafa daal di jëf ju ñaaw ca loolee. nangu na fi oto yi xalifa général des Baye Fall jëflante na fi ak njabootuk Serigne Saliou faral dangote di suufeel ak néewal doole njabootuk Serigne Saliou Mbacké ba ñu dégg Serigne Moustapha Saliou wax ne nguur ak état bu yore dooleem ak buur ba yore dooleem di xeex di ñu xeex lañu fi gis. ku ne gis na fa mujj Cheikh Béthio Thioune ñaata ati kaso lañu ko tëj Cheikh Béthio Thioune ñaata ati kaso lañu ko naroon a tëj waaye fan la mujj sunu borom da leen a gën a gaaw Cheikh Béthio Thioune bi ñu ko génne ci kaso bi yàggul dara mu ñàkk bakkanam ana lan la fa daj lan moo waral lu ni mel daar Cheikh Béthio Thioune jóge fi te dafa wonoon gannaaw jiitu réew mi Macky Sall mbaadu ki nga xam ni moom mooy kii di Sidi Lamine Niass bi mu jógee jëm l'hôpital bakkanam dafa des lan moo ko waral yàggu dara ñu gis ni ki nga xam ne mooy Imam Ndaw dem nañu ci daaraam tasaare daara ja lan lañ ci jublu joxuñu cër alxuraan bàyyiwuñu xel alxuraan rusuñu waay kilifa yi diine yi waaye nag nee nañ ay citoyen ordinaire lañu moom Macky Sall moo ko wax tax ñu tas daaraam te bal musu fa takk musuñoo gis makku doom mu tàkk fa paaka mosu faa jib kenn mosu faa rey nit kenn mosu faa tuur deret ñu jiñ ko tuumaal ko dugal ko ci kaso bi yàggul dara ay fan ñu génne ko ne ko defoo dara gannaaw ba ñu ko jiñee terroriste lu nekk ñu layal ko bakkanam rot mu dem ci demin wum metti leeral ñu mboolem toroxtànge ak mettit bu ñu ko doon teg ci kaso bi niti Macky Sall nitu Macky Sall ak façon beeg ni muy dunde tax na ba jël nañu léegi nag waaye sénégalais yi ñu gis ñuy wane seenu naqar ñu la ay force de culte lañ wala ay force spéciale fàtte nag ne sunu armée bi ñàkkut fulla te ku am fayda la ku mën a aar am réewam la loolu du mën a am mukk ci am réewam Antoine Félix Diome nag lu ko neex wax Antoine amal jom boo rusul kenn rusal sa bopp Antoine Félix Diome Macky Sall ak waay kilifa yi diine say bu ay takkee ci réew mi say bu réew mi xiifee xel ak xol yëpp dem ci maam mu yaa Cheikh Mamadou Mountakha ndax Macky Sall déggal na ko ndax weggar na ko su fekkoon ne déggal wala rus am na ci diggam ak moom deret ji bi mu tuuroo bari lool mu yónnee ci kujje gi ñu bàyyi mu ne Macky Sall tegal ci suuf boobee ba tey gis nañu ne fukki bakkan ak ñeent ñoo deewoon daaw ren ñaar fukki bakkan ak nangam nee nañ faatu nañu ndax bu Macky Sall déggaloon Serigne Mountakha loolu dina am ndax bu déggaloon Serigne Babacar Sy Mansour loolu dina am ndax bu bàyyi woon xel Serigne Mahi loolu dina am bi ñu jamee diine saaga jullit ñëpp jëf leen jëf ju ñaaw caricature yonente bi Moustapha alayhi salaatu wasalaam wax jëf ju ñaaw ci jëmm ju sell jooju moom Macky Sall mu bàyyi Sénégal ñuy jooy mu dem ànd ak nasaraan si di ñu ñaawal ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaga diine di ko teg jëf ju ñaaw moom Macky Sall fii la ñu bàyyi woon dem France bàyyi kilifa yi diine yi ak seenu njaboot ñuy jooy naqar wi gën a rëy ndax ki ñu ko teg mooy ki gën a rëy ki ñu ko jëf ju ñaaw jooju mooy ki gën a rëy muy Moustapha alayhi salaatu wasalaam mi ñu amul lu may moom Macky Sall moom akub ministre am tasaare nañ fi ñaata daara yàq nañu fi ñaata njàngum alxuraani ay ndaw waaye nag ñoom dañu yor seen daara yi bopp muy daara yi nasaraan bi di fa former ñi nga xam ne ñoom fa lañ leen former waaye ñu bëgg a former xëy na ñu mel ni ñoom waaye nag ndokk nañ leen jëkk ci sunu njaboot gi Macky Sall ak i ñoñam tas dara
tasaare ko toroxal sëriñ daara jàpp tëj musuñu gis lu ni mel ci ayub Macky Sall lañu ko gis ati 2012 ak léegi li mooy taxawaayam ci diine. tey jili bu ñu nattee ab budget muy ay milliards ñu jox ko jëwriñ jore njàng mi ci réewum Sénégal daara benn dërëm buñ ko cay limaale amul li mooy taxawaayu Macky Sall. bi way diine jógee dem ci xalifa général yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Khatim wax ay kàddoom ñu xotti ko ci assemblée nationale ba ca gunóor a kàmm ñëpp a ci teg seen i gët nopp daloo na ko jëfi Macky Sall ak i ñoñam. ndax Macky Sall nag ëllëg dina bàyyi xel diine ba di ko jox genn gëdd dégg nañu fi kenn ci ay jegeñaaleem ca booba jamono mu wax ne Macky Sall nee na kilifa yi diine yi duñu am pepp am pepet nañ yem rek ci seen wàllug diine googee waaye amuñ benn cër buñ leen di jox ci yorinu Sénégal ba ci nguuram ndax yeeyowuñu ko na xam dañoo amul cër ci réew mi wala dañoo amul xam-xam wala dañoo bokk ci ñu baax ñi am réew dama jàpp ne ñu baax rek ko war a yor waaye ko amul kaddu ku nga xam ne amoo dara looy seet sa waxi démb ak sa waxi tey day waroo kooke ndax mat naa dénkum réew Macky Sall. Macky Sall ndax yeyoo na ñu dénk ko am mbedd ba di ko dénk am réew waaye nag ndax jotul ñu am fulla ñun ñi nga xam ne nee nañ 95% yi ci réew mi ay jullit lañu te ba tey amuñu cër wala bat wala kaddu ci réew mi ki jiite réew mi nee na ay citoyen ordinaire la sunuy kilifa foofee la leen teg nee nañ ay citoyen ordinaire lañu ndax dootuñu juum ci tànneef diggante Macky Sall ak waay diine jëf ju ñaaw ju ne ati 2012 ak léegi diggante Macky Sall ak l'islam doxalin wu ñaaw bu ne ati 2012 ak léegi damay laaj ndax jotul ñu jóg taxaw seetlu ci sunu digg ak njiitug réew mi nga xam ne moo jiite Sénégal bàyyi leen xel li nag lu néew la ci lu bari laa ko tibbee seen mbokk Serigne Modou Abdoulaye